xale bi mbaamam mi moo tax ñu bari xam ko muy histoire bu reelu waaye bari ay jàngat lool. benn xale ngi nii bu teel a ñàkk way juróomu jigéen yaayam génn àdduna bàyyi ko fi moom ak benn rakkam bu jigéen ci ndawam mu tumuraanke lool nekk jirim ñu jël ko ci loxoy ay mbokkam jox ko koo xam ne nee nañu nijaayam la, am na ñu ne sëriñ daara bu koy jàngal la, waaye mujj na ci loxoy soxna soo xam ne jàmbur la ci moom. mu gis xale bi yërëm ko bëgg ko di ko xoolee bëtu doom ju mu jur tax na mu ñaan ko nijaayam wala sëriñ daara bi ko yoroon mu jox ko soxna si féetoo ak moom. diir bu yàgg soxna si adopté ko def ko comme doomam. jamonoy dox ba benn course mbaam am ci seen gox boobu, xale bi jël mbaamam waajal ko toppatoor ko dal di def ay pexeem ba bokk ci course bi. waaye sunu borom dogal bi mbaam yi waree daw moom mbaamam dafa bañ. xale bi nag am lu ko métti lool ba découragé wu di wane ginnaaw, ndekete booba la yàlla di ñëw. am benn nit bu ñëw interview ko jël ko wax ak moom, koo xam ne dafa yor réseau, dafa yor benn paas ci réseau yi. wax ak xale bi wax ko li nga xam ne mooy problème am ak mbaam mi, li tax mbaam mi nanguwul. wax jooju reelu waa ji posté ko ci réseau yi mu mujjee viral. kenn taxul mu viral, kenn taxul wax ji am xorom ku dul yàlla sunu borom. moo nam ma wane xale bi, wane histoire xale bi yi nga xam ne yaayam tëdd na ci suuf lu yàgg ci biir bàmmeel, te bu doon dund xale bi dana ne ci wetu yaayam, même bu yaayam de yalwaan sax danañ ko ànd di juga ka daanu. waaye ndekete ñàkk yaay taxul nga ñàkk dara. comme ni ma koy waxee rek, ñàkk yàlla mooy li garaaw, waaye ñàkk waajur sax garaawul, ndax yàlla lu mu bind ci nit ki ci wërsëgam ak lu mu dogal ci moom rek ala kulli haal dina am. tey xale bi nit ñi sopp nañ ko lool, ku ne am yéene ju rafet ci moom. ginnaaw seen boobu nga xam ne moom lañ tasaare ci réseau yi dox digganteem ak mbaam moomu, xale bi mujj naa nekk ku nit ñi xam, ku ne wax ji reelu ci yow, xoromu ci yow, ba nga mujjee xam histoire am mujj koo yërëm. jàngat bi mooy yàlla sunu borom moo ngi fépp, pare na ngir lépp. nu ne ak fu ne la mën a dimbalee jaam, nu ne ak fu ne la mën a leeralee lépp. xëy na yeneen i mbir ñoo ngi ci biir yu war a feeñi wala yu war a leeri ca kanam. yàlla na ko yàlla taxaw te mu dund nekk mag mu am barke, mook bépp xale boo xam ne teel na ñàkk way juróom ak bépp jullit bu ne ci ay jafe-jafe xat-xat. barke alxuraan. jërë ngeen jëf.